waaw waa jërëjëf waa soxna yi li ñu doon def day lu am solo ca mooy liñ sàkk woon ñu sànni ci kàddu gàtt lay doon mooy jàppale sa mbokkum julit loolu day am yu am yoo xam ne mooy am loolu doo ko mën a am benn faaw sa ngëm yàlla rëy faaw sa ngëm yàlla wér alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun faaw nga yëg ngëm yàlla gu dëgër mooy tax sa nga yëg ne man wéradiwuma waaye sama mbokk sàngam wéradi na sama mbokk sàngam am na aajo sàngam ñaareel mooy faaw nga yëg ne sa mbokkum julit mii mooy sa mbokk mii mooy sa mbokk benn ngeen lu la dal ko lu ko dal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na julit ñëpp dañoo mel ne benn jëmmu benn cër bu ca am jafe-jafe cër yi nga des yëg ko damay faral di wax ne am bopp da ngay ñëw ne tànk lan moo la tax nangu sa waroo ci dox tànk ne li ma tax a tàyyeel mooy dafa am sama mbokk mu ñuy wax bopp daa am benn pièce bu ñuy wax bëñ mooy metti benn pièce bu ñuy wax bëñ mooy lan mooy yëg-yëg bi ñu war a yëg suñu diggante mooy lu dal sa mbokkum jullit da ngaa war a yëg ne yow yaa war a taxaw saafara ko loolu yëg-yëg la bu nit war a am diggante bu moroom léegi da nga mooy defin wii ubbi ko mbokk yi buntu yiw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku faj aajo yi nit yàlla faj sa aajo nee na képp ku wuññi njàqare nit yàlla wuññi sa njàqare yowmal xiyaamati akbar te nag njàqare mënut a gën a rëy nit ki wéradi rawat na réew mi ñu jëm bari na wallaahi ñoo xam ne bu ñu leen wéradi nañ jeexal nañ ndax lan mooy dootu problème mu wéradi mooy fu ñuy fajoo kon ñu taxaw ne fas nañ leen jàppale ci faju loolu day lu am solo ca mbokk yi lii ñu degale boo ci degee defee sa benn dërëm sa benn dollar boo ko ci defee mu dem ci mbokk mu feebaroon ñu taxawu ko ci mel na ne yaa ko faj associé gi loolu lay jëriñ booloo gi loolu lay jëriñ moo tax bu kenn xeeb dara lu waay mën na ko ci def fundraising nag nekkul lu yam tay rek dañoo war a fexe joxe numéro sel beeg maanaam ñu yëg ne envie lay doon maanaam fii yëg nit a ngi man ñu yëg ne dañ cee war a def ndax waxuñ joxe tey bu subaa nga bàyyi déedéet waxuñ loolu da ngaa war a dëkkoo ak moom benn xisa bu gàtt laa ci nettali benn xisa bu gàtt dafa am mbokk moo xam ne Hassan la tudd di koñ xam dafa aji woon Makka am mbokk mum dageel ñuy waxtaan mbokk mi laaj ko ne ko ñaata yoon nga ñëw Makka Hassan ne ko ñoom ñaar ñëpp ay Sénégalais lañ Hassan ne ko man ren mooy sama yoon wu njëkk ma ñëw Makka mbokk ma ne ko man bii mooy sama fukkeelu yoon ak ñaar at mu jot damay ñëw bii sama fukkeelu yoon ak ñaar Hassan ñuy waxtaan Hassan ba mu laaj Hassan noo ñëwee Hassan ne ko man day ñi ma ñëwee mooy damaa dagale ba am sama 5 millions dem jëli ko ca banque ba war a xëy suba pour yóbbu ko ca agence bi may war a yóbbu Makka waaye man médecin la clinique bi may faje ma jaar ci clinique bi fekk fa soxna soo xam dafa entré woon doomam mu taxaw ak doom ji ci bitti mu ne soxna si looy génne sa doom ji yow kii dañ ko war a opéré mu ne ko man jeexal naa ca doom ji buñ ko opéré wul day faatu 3 millions yu manqué 25 000 moo ko war a opéré Assane ñëw ci ki jiite clinique bi ne ko nañ dimbale soxna si bu génneeg doom ji day faatu kooku ne ko ñun day clinique bi lañ ñuy liggéeyloo am nañ kilifa gu ñuy liggéeyloo ca clinique bi attanul 3 millions kon nag mënuñ ci dara ñemewuñu loolu Assane génn jël kayit yi ci soxna si dem ci caissier bi 5 millions yi mu waroon a joxe jëm Makka suba mu jël 3 millions yi joxe ci caissier bi pour ñu faj xale bi wàññi ko nee na dem sama kër am problème nag léegi ndax sama proche yi maanaam ñi ko jege woon tàgg woon na leen ne day dem Makka waaye clinique bi moom yëguñ ko woon nee na ma jaaxle nag nan laay wax ak ñoom lan laa leen di wax nee na fi ma toog di xalaat patron bi mu doon wax naan ko nañ ko jël engagement daal di koy woo téléphone ne ko Assane dañoo am benn cas bu ñu jaaxal mu ne ko suñ patron daa war a aji Makka dégg ngeen bu baax a baax daa war a aji Makka te moom xam nga état de santé am ni mu mel il faut ñu boole ko médecin bu ko accompagner dañoo bëgg nga dimbale ñu rek ñëw ànd ak moom nii la ko borom bi fayee wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu yàlla nee na lu ngeen dépassé ca yàlla tax maa leen koy jox ba wés leen yàlla ko wax nee na mu daal di mu ñëw ànd ak moom nee na benn man fa ma naroon a dal fii sama patron dala ko gën fuuf jege barabu yonent bi sallam jege kaaba gi nee na ñaaral ba ñuy waxtaan maag sama patron mu ne ma yow de dégg naa dañ laa improviser rek ñëw bi dañ la ko forcer ñoo ngi lay jéglu baax a baax ndax waajoo ko nee na bi ma waxee ba daaneel nag ma leeral ko sama mbir
patron bi ne ma yow man maa lay fay daal di nekkoon 5 millions ya nga joxe ya nga jëli woon naa la ko fay mu ne ko déet 2 millions yaa ngi ci man mu ne ko 5 millions laa lay fay 5 millions ñëw na fekk fa 2 millions yi aji na màkk mbokk yi mooy yef ca yàlla tax kon nag mbir mii mu am solo la moo xam ne lu ci waay def da nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala nga séqal ndax yàlla nee na boo defee benn dama koy saxal juróom-ñaari gub bu nekk ma def ca téeméer kon benn bu ne yàlla nee na xam nga mathématicien yi lu ñuy wax 1 plus 1 égale 2 yàlla xamul loolu de 1 plus 1 égale 1400 te nag wallahu yudaa'ifu liman yashaa wala waasi'un yàlla na ko yàlla nangoo salaamaaleykum wa rahmatullah